chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu parce que candidat Macky Sall lañu bari nañ te li ma leen wax bu ñu duggee ci campagne bi di ngeen xam ne ay candidat Macky Sall lañu. Blocage institutionnel moo fi am, salaire yi bloqué, économie bi taxaw, réew mi yëpp sonn, mën na déboucher ci lu nekk te bu boobaa ñi jëluloon seen responsabilité ñooy responsable man nag damay jël sama responsable maa ngi ñi ma àndal ñëpp. franchement lii désolement lii dafa désolé waay lii rafetul neexul jekkut waay. tey dafa am président de la république dafa bari pouvoir torop maanaam ñun élire tuñu président de la république mais buur la ñuy élire. assemblée bi amul benn pouvoir. justice bi ni mu tëddee xam ngeen ko. ma ni donc dama bëgg a équilibrer d'abord ces trois institutions. nu ma koy defee mooy pouvoir yi nekk ci président de la république dama koy wàññi. wàññi bi mooy assemblée dinañ am assez de pouvoir. pour le contrôle des actions de l'action gouvernementale. déglu leen jàmm la. ñu mel. ñoom ñëpp ñun ñoo bokk xeex bi benn lañu ñoo bokk front bi lépp lu ñuy def ñoo ko bokk ñoo koy defandoo waaye nag du tere ñu wut ay stratégie yoo xam ni danañ fexe ba yóbbu deuxième tour Macky Sall daaneel ko loolu mooy suñu xalaat et pour ce faire il faut ñu am ay coalition crédible ñu mën a jàkkaarloog Macky Sall waaye suñ ko deful du sotti. 11 500. Qu'est-ce qu'ils ont fait pour le peuple? Parce que ñooñu même bu leen yàlla joxoon réew mi ci yenn conditions yi ils auraient des difficultés pour gouverner réew boo ko bëggee bëgg ko jiite da nga koy bëggal jàmm boo nekkee président am jàmm. amoo intelligence amoo personnalité. ferme-moi. ah de waay de. yàlla ak a mën a produire. capacité yëpp lay produire. y a des choses yoo xamante ni xam nga il se tourne dans mon tête. parce que Sénégal dañoo xeex ba am démocratie bu ngeen ko fàttalikoo président Wade dox na ci jéego yu bëree bëri waaye depuis 2012 dañu seetlu ni daal loolu daal dafa doy waar. parce que régime bi nga xam ni moo fi nekk président Macky Sall jiite ko booy seet 90% maanaam téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yee ci demande yu ñu def pour manifester pacifiquement dañ koy tere il faut être sérieux boo demee ba jiite réew da ngay def loo xam ni dafay jëriñ réew. am na ñu naan du côté du peuple. Quel est le côté du peuple? Le peuple qui a donné 82 députés à Macky Sall. Quel peuple? ñi ngi toog seen i kër li ñu am di ko séddoo ak seen njaboot nañu bàyyi nit ñi moomuñu nit ñi que ça suffit. xam nga réew mi depuis quelque temps est pris en otage par quelques personnes loolu nag c'est inacceptable. di yokk njalaw. ta bouche. tu parles comme ça kii. moom ak yaa. te ma toj. waay yow naay. waay bul topp kii waay. waaye dama yaakaar ni ci biir langue gi daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu parce que candidat Macky Sall lañu bari nañ te li ma leen wax bu ñu duggee ci campagne bi di ngeen xam ne ay candidat Macky Sall lañu am na ñoo xam ne ñoo leen jox parrainage bari nañu. Monde rural, vous rencontrez à longueur de journée des compatriotes sénégalais, paysans, qui vous décrivent des situations extrêmement difficiles. Donc, je crois que
À ce niveau-là, le régime du président Macky Sall a échoué. Le régime du président Macky Sall a échoué. A échoué, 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 échoué. Intérêt dong ngay dundee intérêt kese ngay dundee moo tax nga mel na mbaam xuux kenn xamul lan ngay nuroon. Voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal dinaa ko def xooluma ci dara sama réew laay xool ragaluma ci dara. ragaluma ci dara. Quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens ragaluma ko man réew mi laa moo ma ñor ëllëgu réew mi moo tax ma jël décision bi. dafa am ñoo xam ni à travers leur réflexion dans la presse vraiment te nekk ay mag te réew nag bu tollee foofu mag ñi dañu war a ñëw nag wax ak xale yi parce que xale yi amaguñu expérience boobu seen bëgg-bëgg rek la ñuy jiital defe ni loolu la fekk du loolu mooy yàq réew mi ëllëg. mais yàlla. paa bi doxal.